discours bi nga xam ne bàyyi ko na ci kii ñuy wax Xaliya Xaamine yi nga xam ne moo nekk ci peng iranien dañuy indi li nga xam ne rek jot na ci rot xëy na nag des na leneen ndax dañoo waxoon ni discours bu gudd la. li nga xam ne nag wax na ko mooy daal Iran soxla na ngir ñu lëkkaloo ñoom ñëpp doñ benn ndax yeneen jëf wala boog yeneen nit yi nga xam ni ñoo ngi si biti di bëgg ñoom ñu xàjjali ko comme daal di jàppale yenn si ay nit ñoo xam ni ñoo ngi nekk biir Iran kon dafay war si ñoom ñu ànd doon benn. nee na it xeex bi nga xam ni moo doxoon diggante Iran ak États-Unis te mu tolloon ci fukki fan ak ñaar 12 jours nee na daal xeex boobu États-Unis ak Israël ñoo àndoon kii daal zioniste yi waaye nag Iran da leen a duma nee na nag duma koo xam ne amul benn werante sikki sàkk amul si ni nee na Iran dafa duma Israël ak ñi mu àndal. nee na sax bu dul woon nag États-Unis jàppale gum jàppale Israël nee na kon Israël du man dara si li nga xam ni def na ko si guerre bi pour daal faat gi mu faat seen chef yeeg yooyu nee na bu dul woon ak jàppale États-Unis sax kon Israël dong da koo mënul. nee na nag États-Unis si boppam mooy dugg si mbiri àdduna bi di ko jaxase aussi tamit moom moo nekk ci ginnaaw song bi nga xam ne am na fële ca Lubnaan ak Suuriya ak Gaza ak Cisjordanie nee na loolu yëpp États-Unis moo jàppale Israël ngir muy def song yooyu. nee na nag bari na ñoo xam ne ñoo ngi rasaare ay xibaar di wax ni Iran dafa avant yee licence États-Unis ak yeneen ak yooyu daal nee na loolu yëpp benn nekku si dëgg amul mi ngi sàkku si peuple bi daal ñu jàppale gouvernement bi ak nguur gi. ba tey mursid bi nee na daal li nga xam ne États-Unis ñàkk na ko si àdduna bi moo ëpp ñoom liñ ñàkk ñoom Iran nee na nag bokkul sax si seen naturel daal maanaam li nga xam ne Iran noonu lañ mel nee na bokkul sax si ñoom ñuy xaritoo wala wut ak lëkkaloo di ko wut ak réew moo xam ni mu ngi mel ni Amérique réew mu mel ni Amérique daal xamee woon Iran si muy lëkkaloo ak moom loolu xamuñu si Iran nee na.